أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw tàmbali suñuy kàddu ci asbala wal basmala wa salaatu ala rasulillah, ñu ngi leen nuyu jullit ak mbokk jullitam den ñaanal jàmm ak barke yërmaane sunu borom yàlla boole wàcc si yéen. ama nag kàddu yi ñu ngi ko fas yéene jëme ci laabirinte lenn. dañoo wax ni ad diinu nasiqa, muy diine ci boppam laabirinte la. tey suñu borom wàcc alxuraan ni fa zakkir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin. dee leen fàttalente ndax fàttalikat dana jëriñ aji gëm ji. ama kàddu yi ñu ko fas yéene jëmal ci li ñuy baaxoo di wax lenn ci islaam, muy mazhab, ñu gën kaa miin ci ngir. loolu nag buñ ko xoolee lu ci nekk fu wér la tegu, ndax jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaana mën nañoo wax ni lu demee ni ki noonu xewul woon, waaye ndax moom moo doon kilifa gi matale woon lépp. tey junjoon na ko bu wér-wér xam ni amaana ay wuute yu ndaw ndaw mën na cee am, ndax bërëb yi ni ñu wuutee loolu mooy waral léegi-léegi àtte ya di wuute ci bërëb yi. ba xam loolu moo waraloon lu ci mel ni ki ñu mën kaa wax maanaam divergence te doonu ko, c'est nuancé di am ci diggante yi bañ tuddee ko masab. ci loolu nag bokkoon na ci ñiñ daan lim dañ bokk ci bari woon na loolu, ndax jamono yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission mat na ba saxaaba yi ko wutu ku ci nekkit bi mu toogee amaana am na lum def loo xam ni jamono baa ko laaj, muy ab àtte wala ak jëfin bu jëm ci wàllu diine, muy Ababakar, Omar, Ousmane, Ali. ginnaaw ñooñu am na taabixun ñu toppoon si ñoom ay borom xam-xam yu mag tamit. divergence yooyu daanaka milieu yi kenn nañ ko waxee sàng ni ñu wuutee, daanaka loolu moo doon waral léegi-léegi yenn wuute yi di am, wala yenn ngànt yi waral ba léegi-léegi leen di tàbbi ñu yaakaar ak wuute la wala ñàkk a jëf lu Yonent bi jëfoon te demewut noonu. ba xam dafa demoon benn jamono léegi nag loolu daanaka daal di xaw a wasaaroo, maanaam mu doon lim bu baree bari boo xam ni daanaka dañ koy mën a wax ay ngir yu baree bari yoo xam ne dañoo wute, ku nekk di jëf. ku dem nag ba nga xam ne jamono laaj na lenn ci seen xam-xam ak baax suñu borom, ñu daal di indi yenn àtte teg ko. bi nee ba jàngat ni nag loolu moom xaw naa takku, te buñ ko seetaanee mën naa dem ba jaxasoo boo xam ne duñ mën a xam dëgg-dëgg ci lan lañ war a mën a toog. jamono boobu nag ci la borom xam-xam yi daje daal di waxtaan daal ni léegi sagam bari nañ loolu, ëppoon nañ téeméer ak lu teg ci ni ko yenn borom xam-xam yi leerale. léegi dañuy daje waxtaan tënk ko ci ñeent mazhab, imaam Malik, Shafi'i, Hanbal, Abu Hanif. jamono boobu nag bi ñu waxtaanee dañ ni képp koo xam ne nag génn nga ñeenti mazhab yi, loo topp amaana day doon loo xam ni duñ ko mën a reconnaître ci diineel islam. waaye Yonent bi junjoon na wuute googu, ndax daa doon koo xam ne sunu borom da kaa xamaloon
xam-xam yu bari bokkoon na si ñetti xam-xam yi suñu borom xamaloon bi nga xam ni dakaa war a xamal ñëpp muy sunna di diineen islaam. benn bi yàlla dakaa digaloon ni ko koo dem ba mu doon sa waaye ba mu neex la mën ngaa sàkk ci xam-xam bi nga xamal ko ci, waaye ba ca des dañu ko woon moom mayu wala nga xamal ko kenn. kon doon na loo xam moom xamoon na ko ba prévoir ba xam ne junjoon na leen kenn si ñooñu ba waxoon leen fa muy juddoo, waaye bañ toppee wax jooju bi imaam Malik juddoo maanaam wax ji day mel ni foofu la jëmoon. kon nag suñuy kàddu daanaka dañ koy jëmale ci mazhab imaam Malik, ndax buñ seetloo ñi nga xam ni dañoo nekk Sénégal ci gàttal daanaka mën nañu wax ñun ñëpp ci lañ tënk, muy murit, xaadir, tijaan, laayeen, ñaseen. kon daanaka ci lañuy wax tuuti rek, ndax ku nekk yoon ba mu topp rek maanaam baax na, waaye day yell ku nekk ci la ngay yëngatu nga xam ko bu baax a baax, ndax dañ ne xaram na ci benn mukalaf mu jënd jëf te xamu ca atteb shariha. kon looy jëf rek war nga kaa teg ci lu wér lu wóor, ndax boo ñëwee ci masab imaam Malik, ndax fi mu toll li waral daanaka leeral gi mooy buñ seetloo waxkat yi bari na, jëfkat yi bari na, te ñi si ëpp ni man lañu mel wala sax ñu tane ma, ndax amaana caméra tiim leen wala ñu am ay moyens wax jàllale message di jàllale amaana loo xam ni duñ ko mën a leeral dëgg-dëgg ci fuñ ko mën a basé wu. bokk na ci nag masab imaam Maalik li nga xam daanaka moo gën a siiw buñ ko jàngatee Sénégal, moom teewul nag masab yooyu yëpp ku ci tënku ci benn mën nañoo jiitante, waaye ku nekk day xam àtteem xam yoonam mu dox ci baax a baax. nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam ni sama saxaaba yi amaana ñoom ñëpp ay biddiw lañ, ku ci waay topp rek da nga jub. kon loolu mooy masal bu ci waay topp rek amaana lu ñuy nangu lay doon bu génnul islaam, ndax inna diina indallaahi huwal islaam, ndax diine moom ci yàlla moom mooy islaam. bu génnul islaam rek amaana danañ ko nangu baax a baax. boo demee divergence yooyu nag dañuy leeral tuuti rek ci li ñuy leeral nag ñu koy tënk ci masabu imaam Malik. comme lu ci mel ni ki boo tàbbee si julli, comme ñuy wax naan fatiha dañoo war a jàngale bismillahi rahmaani rahim, ñii ni déedéet. amaana imaam Malik moom dani sib nañ nga wax bismillahi rahmaani rahim si biir julli. luñ sib nag ci gàttal daanaka mooy loo xam ni boo ko bàyyee day mel ni mooy la gën, waaye boo ko jëfee du am muskila sa jëf jooju. waaye ci biir doonte am nañu aj si ñoom, am na ñeneen ñoo xam ni gisuñu loolu, ndax imaam Shaafi moom dafa waxoon ni bismillaahi rahim ci alxuraan la bokk. mooy waral léegi ñu naan fatiha juróom-ñaari aaya la ñëpp dëppoo na ci, waaye léegi fi ñuy def aaya muy wute. ñi nga xam dañ ni bismillaahi rahim ci la bokk, dañ ni bismillaahi rahim aaya la, daal di wax alhamdulillahi rabbil alamin aaya, arrahmaani rahim aaya, maliki yawmi diin aaya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aaya, ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta, ihdina siratal mustaqima aaya, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdaalin aaya. muy juróom-ñaar. bu dee masa imaam ñoom dañuy jàpp ni masa imaam Maalik dafa wax ni bismillaahi rahim bokkul ci alxuraan, loolu bi nga xam ni dafa ñëw ci biir saaro boobu rek ci bokk, waaye dañuy yeneen bismillaahi rahim yëpp day taaral alxuraan rek waaye bokku ci. wala ñoom it daanaka boo xoolee ci téere yi ñu faral bind Warsh, moom nii la ko tënkee dañuy alhamdulillahi rabbil alamin aaya, arrahmaani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdaalin. muy juróom-ñaari aaya kem na le.
donc bi mu waxee loolu ma imaam Awf yi moom dafa wax ni képp koo xam ni bàyyi na bismillaahi rahim ci Fatiha amaana dañu sa julli baaxul. Imam Malik wax ni dañ kaa sib. léegi nag am ñoo xam ne dañoo boole ñaari wax yooyu daan ne segam sib la du yàqu julli du si dara te keneen boo ko deful lu baax léegi kon nañ ko def rek maanaam ñenn ñi loola waral ñu topp loolu. ba nga xam ne buñ jàngatee ñun ci murid yi teewlu nañ ñu leeral ni Sëñ Tuubaa njëkk muy dem ci géej gi bu daan julli daawul waxaale bismillaahi rahim ba nga xam ni sóobu na ci mission bi ba dem liggéeyi ngir ñu jariñu àdduna ak alaaxira ba ñëw muy julli di wax bismillaahi rahim. amaana mag ñi nar ko ci roy mun leen dénk naa leen ngirum imaam Malik lam santaane dem leen ngeen jëf loolu waaye bu leen ma ci roy. kon loolu len la ci leeral ñu xam ni bu dee masa imaam Malik li gën a not bismillaahi rahim kenn du ko jàngale si biir julli. leneen it boo demee léeg-léeg ñu gis tamit lu mel ni ki yenn mbokk yi bu ñuy julli lu ci mel ni ki première rakka wala ñetteel bi rakka bu fekkee julli ñeent rakka la lu mel ni première rakka bu ñu paree deuxième sujjóot bi balaa ñaa jug bay taxaw mel ni ko fa def ab diir toog tuuti jugaat taxaw. loolu it bu dee ci masab imaam Malik amaana ab yokk lañ koy tuddee te bu boobaa kooku war na kaa sujjóotal ba'da salaam. amaa bu ko sujjóotul dañuy jàpp ni julleem maanaam des na wéru. ba léegi ci Faatiha gi tamit léeg-léeg tamit danañ koy jàng di tari buñ taree ba pare ba ca wala daalin nga bu dee imaam la wala maamum bu dee maamum la ngay julli yow donc muy ngay biral ngay yalu boo agsee ba ci wala daalin ngëneel la nga wax amiin. bu fekkee imaam nga bu dee ci waxtu yalu boo agsee ba ci wala daalin gi dangay wax amiin. waaye bu dee ci waxtu biral ñi nga xam ne ñooy maamum ñoo topp si ginnaaw ñoo ñu ngay bàyyi ñu wax amiin. waaye li gën a not ci mashaba imaam Malik amiin googu ci suuf lañ koy wax kenn du ko biral di ko wax ci kaw. donte amaana am nañu wax ni mën nañ kaa wax ci kaw waaye li gën a not ci mashaba imaam Malik rawatina si liñ teewli sëñ Abdourahman Abdul Xudus moom noonu la ko leerale wax ni li gën a not ci suuf lañ ko war a wax. kon lu ci mel ne comme lu demee nekk noonu léegi boo demee léeg-léeg di nga gis ci yenn mbokk yi bu ñuy julli amaana buñ demee ba ca mujj ga ñuy war a taaya bi mujj ba war a sëlman dañuy wax assalaamu aleykum. bu dee maamu nga wala ngay julli yow doomu mashab imaam Malik li gën a not benn sëlmal ngay sëlmal te sopp nañ nga jëmale ko ci sa wetu ndeyjoor def sa gis mooy kem ni ñu koy junjee mooy dangay wax ni assalaamu aleykum ba nga xam ni koo xam ni mi ngi woon sa ginnaaw dana mën a gis sa peggu lex. benn sëlmal li gën a not bu fekkee maamum nga bu fekkee da nga julli yow dong wala imaam la. amaa bu fekkee ni maamum nga gën ngaa néew ñaari sëlmal nga war a sëlmal. sëlmal bi jiitu mooy bi nga xam danga koy sëlmal ngir yeewi ko si julli yi junj ko kam nañ ko defoon sànq. bi ci topp danga koy junj jëmale ko sa imaam amaana ñaar yooyu nii lañ koy jëfe gën ngaa néew mooy danga naan yow mi imaam danga naan assalaamu aleykum muy sëlmal bu njëkk bi. ñaari sëlmal bi nga junj ko sëlmal jëme ci sa imaam ni assalaamu aleykum. bu fekkee ni am na koo xam ni bokkoon na si julli gi am ci lu tolloog benn rakka gën ngaa néew te mu nekk sa wetu càmmoñ kon da ngay def ñetteelu sëlmal moom it da ngay continuer daal def ni assalaamu aleykum. kon
maamum gën ngaa néew moom ñaari sëlmal ba ñett lay sëlmal. bu dee imaam benn sëlmal li gën a not ci masa imaam Malik. donte ni léeg-léeg danañ gis tamit ci biir am ñoo xam ni danañ sëlmal ñaari sëlmal waaye ci leeral foofu rek ñaari sëlmal yooyu borom xam-xam ne dañoo leeral ni bu demee ba koy jëf moom imaam maanaam lu war la ci mu yéene première sëlmal bi yéene génn ci biir julli ñaareel bi sëlmal bi dañoo wax ne lim si jublu mooy day nuyu malaaka yi nga xam ñoo tee woon jotaayu julli googu ak nuyu waale mbooloo mi nga xam moom la doon jiite. waaye nag leeral nañ ni bu fekkee ni yéene wu ci première sëlmal bi génn ci julli gi boobaa dañ koy jàppee ab yokk te bu dee moo ko tey amaana julli ga mën naa nax saay. kon li war mooy ñaari sëlmal bu demee bu koy jëf bu njëkk bi da si yéene yeeweeku génn ci julli gi ñaareel bi amaana li ñu si borom xam leer mooy da si war a jublu nuyu malaaka yi tee woon bërëb boobu ak ñim doon jiite. kon ñu xam ni léeg-léeg dam danañ gis lu mel ni ki ñuy wax xabdu muy yëkkati loxo teg ko sa dënn. ama wax yi bari na ci loolu ñi ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko def ñii ni daaw ko jëf waaye lu ci mën di xew histoire moom daanaka dana baaxoo am ay wuute tuuti ndax mun see ñaata ndax li koy waral mooy ni muy doon ab calalee di dox di dem. amaana kii mën na kaa waxee noo xam ne mën na cee yokk dara wala mu fàtte dara kooku dégg ko noonu moom it lu demee ne ko noonu ba nga xam ne mën naa law. waaye teewlu nañ ci suñuy gëstu ñu wax ni amaana jamono la boo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amaa tegoon na ko aw tiis ci loxo ba nga xam ni wàccee loxo bi dana ko maanaam mel lu jur gàllankoor ci moom ba xam ni ci la daan yëkkati loxoom teg ko ci dënnam ngir amaana mettit boobu noonu mu wàññeeku. waaye loolu it daanaka jarul loo xam ni dañ si werante wala ñu siy wax ndax buñ ko jàngatee ba ci biir ci liñ teelu rawatina ba sa Imaam Maalik mooy du farata du ngëneel du sunna kon daanaka da ciy doon loo xam ni jarul werante. ak tamit ñenn ñi nga xam léeg-léeg dinañ wax naan lu tax daanaka luñ def rek ni Allah akbar yëkkati loxo daal di def kàbbar yu bari yooyu ndax léeg-léeg da nga koy dégg mbokk taal bi la ko laaj la ko leerlu. waaye loolu nañ xam ni yëkkati loxo gi kem def nii Allah akbar doog a sëgg wala doog a rukon wala doog a def leneen loolu dañ jàpp ni ab mouvement la. waaye kàbbar gi nañ xam ni wax gi ñuy wax Allah akbar loolu mooy kàbbar waaye jëf gi ñu koy jëf doonul kàbbar. même sax kàbbar armal nga xam dañ ne la farata la yëkkati gi nga yëkkati sa loxo rek ba mu tolloog sa keri nopp amaana sax loolu sax ngëneel la. waaye jëm wax gi ñuy wax Allah akbar loolu mooy dëgg-dëgg kàbbar. kon ba léegi loolu daa doon loo xam ni jërul tamit daanaka ñu si bàyyi xel képp koo xam ni am na jot boo xam ni man na kaa jëfee wala loolu la gën a sopp wala loolu gën a dal xelam ba léegi mu jëf ko. kon ñu xam ni loolu lenn la woon ci ay points yoo xam ni dañ ko doon leeral rek. léeg-léeg tamit da ngay gis ci jàkka yi ama jëf yoo xam ni dana doy waar. ama dañuy mel ni kii man rek ci ñàkk xam wala aliwo bu ñàkk sori mooy lu ci mel ni ki yenn waxtu yi nga xam ni dañuy tere ku ci naafila bokk na ca fajar julli suba ginnaaw julli suba ba keroog jant bi soo di yëkkati ko lu tolloog ñetti xasab am na ñu ko waxe noonu maanaam daganut naafila. am na sax ñu ci décortique daal ni jamono bi nga xam ni julli nga suba ba pare ba keroog jant bi soo am na ñu wax ni dañ kaa sib daal ni waaye jamono bi nga xam ne nag moom jant bi commencé naa fenk te fenkagul bi yëkkati ko ñetti xasab yooyu moom am na ñu wax ni dafa xaraam.
am na ñu ko waxe noonu ni foofu dafa xaraam. ba léegi amaana ci waxtu yooyu lu ci mel ni ki ginnaaw takkusaan muy ginnaaw julli 5 heures waxtu woowu tamit ba keroog jant bi so muy timis bi jot moom it daganul ñu si naafila donte ni dangaa ñëw sax tàbbe si biir jàkka bul wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam ni sunna la boo leen tàbbee si jàkka na ngeen ko nuyu ñaari rakka doo ko toog waaye bu dee ci waxtu woowu mësam yamama rek dañ koo tere loolu li ñu sopp mooy donte ni dugg nga ci biir na nga nuyoo jàkka ji subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon mu taxawee ñaar rakka yooyu. ba léegi bokk na ca lu mel ni ki julli juma ba imaam xasee ñëw ba toog ci kaw mimbar bi dañuy tere ku ci naafila loolu nag ba léegi am na tamit yenn xissa yu ñëw ñu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa toog di xutba ba ci yàgg am ku ñëw fekk ko muy xutba mu ñëw daal di toog Yonent bi arrêté xutba bi daan ne ko jugal nga naafila ba pare mu jug naafila Yonent bi wéyale ñenn ñi nag bu ñuy leeral daanaka foofu la ñuy yem waaye Yonent bi jëfam ju nekk am njàngale la ngir ñu xam ja amaa jëmm jooja ci niñ ko teewloo daa doonoon jamono boo xam ni ñu ngi joxe asaka te mu bokk si ñi nga xam si borom dana lim ci alxuraan ñu war leen kaa jox te bi mu ñëwee amaana boo ñëwee daanaka fekk jàkka ji fees ca ginnaaw ngay féete amaana kon kenn du la gis léegi daanaka da si jubloon ngir wane ko ngir ñu xam ne kat kii kat si ñi ko yelloo la bokk ngir après ñu jox ko wàllam waaye ginnaaw boobu ba léegi daanaka dégg duñ fenn foo xam ni Yonent sallallahu alayhi wasallam joxe na ndigal ngir ñu jëf lool mooy kon ñenn ñi nga xam ne léeg-léegi saa bu ñu leeral daanaka foofu la ñuy yem waaye jëf ju nekk dafa war a am dalil am na lu ko causé am na tamit conséquence bu ca ñëw kon ñu xam ne loolu imaam bu xësee toog ci kaw mimbar dagganutal naafila ku ñëw da ngay toog rek mu ne boo di nuyu jàkka ja nga nuyoo ko kem ni ñu waxoon sànq ginnaaw ba nga xam tamit imaam pare na si julli jumaa ji fekk génnul jàkka jeet daganul tamit nga naafila fa lu dul ni imaam lam doon jëf kem li nga xam ni daa aju woon si julli ga noppi na ca moo xam imaam daa noppi loolu nekk ci yitey boppam wala demee ko noonu bu fekkee kat ginnaaw ba nga xam jëf na loolu ba pare kat boobaa moom dagan na sax nga naafila ca waaye bu fekkee demul noonu fekk imaam parewut ba génn jàkka ja wala jumaa ja daganul ñu naafila ci waxtu woowu waaye waxtu yooyu yëpp tamit ñu xam ni ci lay naan daganul naafila ci mu ci mel ni ki comme julli suba gi ak ginnaaw takkusaan si la ñuy teree tamit kem maanaam luñ mel ne ba doon jàng alxuraan ba war a sujjóot nga sujjóot boobaat dañ koy tere luñ mel ne ginnaaw takkusaan googu tamit kem niñ ko waxee woon ci ginnaaw julli suba gi moom it am nañu ko leer daal ni jamono bi nga xamee ni takkusaan weesu na ba keroog suuf si gel maanaam daal di zone waxtu woowu am nañu wax maanaam dañ ko cee siib rek waaye bu fekkee zone na ba keroog jant bi sona ñu ni diggante boobu tamit dafa xaraam waaye ci tënk rek li gën moom mooy bañ ko faa jëf mooy la nga xam ni mooy la gën tey ba léegi tamit léeg-léeg danañ gis tamit ci jumaa yi moo xam imaam yi léegi danañ tari maanaam boole riwaaya warsh ak riwaaya xafs ci benn julli ga wala benn tar yi donte ni yàqu julli ga waaye loolu daa doon loo xam ni luñ tere la kon loolu yëpp maanaam daa doon yoo xam ni ñu war koo bàyyi xel baax a baax ñuy tuub di jéggalu amaana ndongo la loo xam ni alluwam dafa soriwul dafa nekk ci yoonu gëstu te foo xam ni yaakaar na fa ndimbal rek amaa moo ngi fay kër-kër yi ngir man faa am lu mu jëriñoo ndax jaamu yàlla gi doonu ay caaxaan daa doon loo xam ni ci xam-xam la war a teew ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ni rawatina ñun ñi ak si moom sax alayka yaa muridu bi taalami fa innahu mutahiru min az-zulami daa wax ni nit ñuy dénk kat maam ñu sàkku ji xam-xam
ndax kat moo ñuy leeral ci lëndëm gi. waaye jamono bii ku nekk si ñun xam na ni waxkat yi bari na te ku nekk fu nekk la jàngkat yi jóge te lu ñuy wax it am na si ñenn ñoo xam ne sax la ñuy wax duñ la wax fan lañ ko basé wa dëgg-dëgg ndax dafa yàggul dara am ku jëf-jëf joo xam ni kem lañ waxoon ci jullit ñaar rakka wala ñett wala ñeent xam ni première rakka bi wala ñetteel ba bu dee jullit ñeenti rakka la maanaam diggante boobu ñuy toog ci ginnaaw si jootu ñaara bi doo ko jug taxaw ci première rakka wala ci ñetteel bi am ku ko jëf koo xam doonu jiite ñu laaj ko mu ni danaa la indil preuve waaye ba tey jii dégguñu preuve gisuñu preuve kon loolu ñu bàyyi xel baax a baax xam ne tamit du xam-xam yépp ay jariñe tey du xam-xam yépp mooy la dëppook islaam du xam-xam bu nekkit boo dégg dëppoo naa la nga toog moo xam ci masa bi moo xam leneen ndax léeg-léeg bu fekkee ni danga booleel sab nopp rek ku jug nga déglu ko ndax fi mu toll liñ xawle moom mooy képp kuy génn télé rek maanaam di def conférence yu bari rek wala def waxtaan amaana yow moom loo wax rek dëgg la ba ci xam ni ñenn ci léeg-léegi ñu génn fi daganal loo xam ni lu ku nekk xam ne lu xaram la lu ci mel ni ki jamonoy estat yi mooy jamonoy estat yi ñoo xam dañ koy daganal waaye loolu daganul te bu fekkee ni yenn jëm yooyu da nga leen di déglu am yaakaar ñoom léegi-léegi mën nañoo daganal loo xam ne daganul nga yaakaar ne noonu la te fekk ni yow wute na kon li ñuy dénk suñu bopp di ko dénk ku nekk mooy nañuy xoolaat bu baax borom xam-xam yi ñuy déglu rawatina weer wu tedd wu sell wi ñu génn xam ne daanaka bu ñëwee moom façon borom xam-xam bu nekk ngay gis maanaam mel ni ki dañoo suuru woon tey buñ jàngatee nga xool daanaka day mel ni ki suñu dëkk bi nekk muy Sénégal day mel ni ki jaamu yàlla moom weer woowu kepp la waaye fi ñu toll li nga daan dégloo waxtaan yi léegi day ci mu am solo lool ñu lay soññi di la teg ci yoon diine waaye fi mu toll daanaka ngir nga déglu ab waxtaan dangay sonn xanaa nga dem télécharger vidéo wala yu demee nekk noonu loo enregistré woon kon nañ bàyyi xel baax a baax si ñi nga xam ne kat ñooñu li ñuy déglu li ñuy wax it maanaam lu si jubit ñu sant ko yàlla suñu borom lu ci dëgg nga xam ne ndongal boo xam ne day gëstu rek maanaam di ñaan suñu borom defal ñu dëgg-dëgg dëppoo defal ñu xam-xam bu barkeel defal ñu dégg ak topp bu ñu mën a jëriñ àdduna ak alaxira wa axiru daaweena an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullah am laaj bismillah bu fekkee daa am looy leerlu tamit buñ si mënee tàbbi tuuti rek doog a mën a yeeweeku bismillah waaw li ñu bëggoon a leer rek mooy soxna maam ko takk ci alal ju lewut loolu lan la ci sa wax waaw maanaam jamono bi daanaka daa doon laaj boo xam ni bu luñ war di gëstu la ndax fi mu toll kem ni ko ñenn ñi waxe rawatina dëkk bi ñu nekk xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti ga moom dana dagan am du dagan wallahu taala ahlam te xaalis yooyu ñuy am lu nekk lañ siy jëf si ak jaamu yàlla yaakaar ne ak jaamu la dañ koy nangu wala déet bokk na ja ñenn ñi xam ni dañuy jëfandikoo lu mel ni ki dorog moo xam sàcc alalu jàmbur moo xam triande ko moo xam bëre moo xam musique moo xam mooy yàlla ba am ko ja maanaam jël ko misaal lu ci mel ni ki nga aj si Màkka yaakaar da nga am ak déedéet yàlla ku teey la te du nangu lu dul lu teey xaalis boobu teeyul daganu moo xam danga see tabax jàkka amaana ñi si julli mën na saa jariñoo waaye yow doo ci am fay ak sunu borom kon xaalis yooyu tamit kon bu demee ni xaalis yooyu xam ne daganul am koo xam da kaa jël li nga xam ni ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk maam muy denc soxna mu jël xaalis boobu denc ci soxna kooku maam dafa am ay faram-fàcc yu wutee tuuti amaa bu fekkee ni jamono bi nga xamee ni mi ngi ñëw ñuy fas soxna si njëkk ñu koy fas buñ ko xamee dañ koy digal ni ko xaalis bi
daganut dangay dem wut xaalis bu lew bu dagan ñu doog laa may soxna si bu gàntalee indiwu ko kenn du fas sëy ba ca xaalis boobu. amaa nag bu fekkoon ni da ko ñee takk bu yàgg soxna si xamu si dara bu ci soxna si xamul dara saraxa day jàpp ni sëy ba dagan na baax na bu ko defee bu fekkee ne moom daa sàccoon xaalis ba wala mu tréyaande ko te soxna si xamul sa dara ba jamono booba maanaam moom day tuub jéggalu yàlla bu fekkee ne xaalisu jàmbur bu mu jëloon la mu dem delloo ko new sa xaalis kat maa ko jëloon def si nangam waaye mu ngi nii tuub jéggalu yàlla te bañ a jëfti lu mel noonu. amaa nag bu fekkee ne ginnaaw ba soxna sa xam na ko xam ni kat kii kat xaalis bi mu ko takke woon daganul amaa daa jaay dorog wala daa def lu bon ba amee ko ca amaana da kaa sàcc boobaa lislaam day taxaw daal ni soxna si faggul xaalis bu toll ni lam la joxoon nga delloo ko boo ko delloo moom mu dem fàggu ji xaalis boo xam ne bu lew la bu dagat mu ñëw joxaat la ko sëy bi doo ko wéy. kon daanaka loolu lañ si mënoon a tàbbi ci leeral rek ñuy tuub di jégalu baax a baax wallahu taala alam. léegi dañ bëggoon na kii rek mooy kabaayir yi maanaam bakkaar yi gën a mag boo ñu ko mënoon limal rek waaw. kabaayir yi maanaam bakkaar la yu bare bari boo demee Sëñ Tuubaa mi ngi koy leeral ci mun na wér ak mu lay boole ni ko ca fekk wax naan ñaar fukk la te kabaayir ci gàttal da di bakkaar yoo xam ne benn boo si jëf dee moo la dee tàbbi safaan ba waaye yaasu billah maanaam day mel ni ki bu doon avion bu war a tukki day mel ni am nga passeport say këyit mën na sëkk ba nga jënd billet leen doo nga des avion bi décollé te kabaayir yooyu bokk na ca dañ ciy lim tuuti rek tënk ndax dafa xaw a yaatu bokk na ca seede aw neen mooy lu du dëgg nga seede ko ni dëgg la nañ ko jàngat moo xam ñenn ci àttekat yi moo xam kii kat ni kat sama xarita amaa def tooxi doona ñëw di ma ko seede law mu leer na ma nañ du dëgg mu laaj ma ne ah dëgg la de kooku kabaayir bu mag a mag la bokk na ca jëw te daanaka loolu moom daa doon loo xam ni maanaam doy na waar daanaka dañ ciy añ di si reer di si ndékki te kenn du ko kaas fenn mu doon bakkaar bu sew bu yéeme boo xam ni dafa doy waar te daanaka ñun dañ ko jàppee dara ndax yoneen sanga doon na ko leeral ci benn xadis mu wax naan amaana ñun dañuy jàppee léegi-léegi dañuy jël bakkaar yu ndaw ñu jàppee ko lu rëy rëy fekk na yoo yàlla lu tuutal la ñun ñu jël loo xam dañ koy def tuutal ko loolu jàpp ne dara fekk ni yow lu rëy la ca yàlla jëw da cay bokk te yeneen sa wax na ni al ghibatu asadu min salaasina danniyatan bil islam maam benn jëw moo gën a bon fanweeri njaaw te xoolal amaana kee xam ne daa dëkk ci koñ bi amaana saay-saay ba def tooxi doona ci niñ koy waxee léeg-léeg muy lu mel ni ko tooñ doomu jàmbur amaana ñépp a ko koy xoole mu siiw lool te yow mi nga xam ne daanaka foo toog yaa ngi jëw kenn du la wax dara te benn jëw ba ngay jëf moo gën a bon fanweeri la koo ko def te lan mooy àtteeb ku njaalo te sangawu mooy te am soxna wala nga am borom kër wala bu dee soxna mooy lu mel ni ki amoon na borom kër amaana daa tàggoog moom wala ma nga ca buumul sëy ga ba léegi kooku la ñuy wax àtteeb mooy dañ koy jël tàbbal ko ci ab teen di ko sànni xeer ba mu dee fanweeri loolu moo gën a bon benn jëw lan mooy jëw nag jëw mooy nga tudd melok nit ki moo xam si jëmmam moo xam ci alalam ginnaaw ba mu fàddoo donte ni dégg na ko te loola neexu te it mu dëppook dëgg ndax bu fekkee ne la nga wax donte da ko naqare na dana doon jëw waaye fekkee ne tamit doonul dëgg tamit dana doon tamit aw naam muy wax lu du dëgg te wax lu du dëgg suñ tubaab mi ngi leeral ci jëwhër naf ni maanaam nit ki saabu wax aw safaan génnee ci gémmañam dana yéeg ba aras dal ni man la misaal fenu diw yàlla nañ ko rëbb
bu ko defee yàlla rëbb ko malaaka yi rëbb ko ñu bindal ko limub juróom-ñaar fukki ñaawteef bu nekk mu wax ne mi ngi toll ni jabal Uhud benn bu nekk te jabal Uhud niñ ko misaale mooy guddaayam bu fekkoon ne dangaa sol mbaxana maanaam di teen ngir xool sommet ba sa cat la di nga teen ba mbaxana ma rot ñu ni boo ko doon wër jabal Uhud amaana gileem maanaam diir bi nga xam ne ci lay ëmb maanaam misaal bu ëmboon tey jii nii at ci lay diire ngir mu wasin ñu ne bu fekkoon tey la ëmb commencé di wër jabal Uhud googu balaa mu koo dajal dana wasin ci diggante bi ñu bindal ko si juróom-ñaar fukk mu ni kon bu fekkee ne loolu nga wax kon si nit ka amaana doonu dëgg day doon aw nar bu ko naqaree bare daal di doon aw jëw tamit bu doon ñaari bàkkaar te jëw boobu maanaam léeg-léeg nit ñi dañuy jàpp ni man kat ragaluma ko bu teewoon danaa ko wax déet Sëñ Tuubaa ne la loolu moo ëpp ayib ndax bu teeyee nga wax ko man ngeen a jote ngeen jëflante mu duma la wala nga duma ko nga gaañ ko wala mu gaañ la bu nekk mën na caa xew kon loole ci kabaayir la bokk na ci kabaayir tamit mooy xaqi waajur ci kabaayir la bokk te daanaka ku nekk si ñun ñu si bari dañ koy sabantal mooy xaq waajur ak waajur nu mu mën a mel ndax sunu wax ya daal ni wasayna al insaani waliday xusna maanaam dénk naa la maanaam seen ñaari waajur ngir ngeen rafetal ko arafet daal ni donte ne waajuroo wu safaan la maanaam na nga rafetal diggante ma donte ne lan lay digal wala dafa mel ni ku wàcc yoon moom waajur yi nee na nga ko topp te rafetal ko daal ne nag amaana bu fekkee ne la nga xam ni dafa wuuteeg ndigal yàlla suñu borom bu la ca digalee wala ma xettal la ca moom nee na maslante la ak moom waaye loolu moom doo ko sa topp di ko jëf te xàq waajur wax nañ bokk na ci booy joggi siraat ci li ñuy laaj ci kabaayir kon bu matul te wax nañ juróom-ñaari ponk la siraat am ponk mu nekk am na ku fa taxaw am lu muy laaj ci yow bokk na ca benn ya la muy laaj mooy xàq ñaari waajur bu fekkee ne matale nga ko ndax juróom-ñaari ponk yooyu bu nekk ab bunt la ndax sawara juróom-ñaari bunt la bu fekkee ne ponk boobu matale woo ko muy xàq ñaari waajur bu ëllëgee wa iyaazu billah foofu mooy doon sa bunt te buntu sawara wa iyaazu billah kon daanaka ci tënk rek mën nañoo jàpp loolu bokk na ci kabaayir yi donte ne lu yaatu la bu ko defee amaana jóomul beneen yoon ñu mën see gën a yaatal baax a baax wallahu taala alam